asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. waaw mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baal wax di leen balaax yal na yàlla boole jéggal barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul barke Serigne Modou Moussa barke Serigne Mbacke Madina barke Cheikh naa Cheikh Ibrahima Mbacke sunu Serigne bi. waaw danoo ñëw tey ci màggal ak ñaamar kër Serigne Ibrahima Mbacke Serigne Ibrahima Mbacke nag man yàlla daa dogal ni ku ma ci laaj dinaa la ci wax. waaye nag ci moom laa commencé ci laay yem ndax xaw ma lu Serigne Ibra gëmu ma luy tudd Serigne Ibra waaye li may leer mooy Serigne Ibra moom fii ñu toog tey dafa doon kërug Serigne Modou Moustapha Serigne Modou Moustapha moom la Serigne Touba Mbacke yabaloon boole ko sama maam Balla Kumba Dieng ñu jógee Ngaañax wàcc xombal bi ñu wàccee xombal Serigne Touba ni leen su ngeen jubloo ba Saalum su ngeen demee ba ci juróom-ñaari garab yu gudd ya foofa sama suuf la na ngeen fa dal Serigne Modou Moustapha ànd ak sama mam Balla Kumba Dieng ba nu egg fii tey ci dëkk bi ñaamar waaw bi ñu egsee ci dëkk bi ñaamar mu juróom-ñaari kii ndax li ma leen di wax sama nijaay Cheikh Dieng moo ko jëlee sama maam bind ko jox ma ko mi ngi nii ak man ci sama poos ba yàlla dogalee mu ñu ñëw fii ñu sanc ko bi ñu ko sancee sëñ Modou Moustapha nekk na fi ñaari fan ba ko ñetteel mu wëlbati ku jóge fa bàyyi fi mam Balla Kumba Dieng maam Balla Kumba Dieng a fi nekk ba wëlbatiku dellu Ngaañax jëli mat ndaa kan ak sëriñ àndala kan ñu ñëw bi nu ñëwee fii ñu sanc bi nu sancee fii itam muy dëkk bu xaw a doy waar ndax gis ngeen ñaamar gii dañ koo genta dañ koo gaafaloon ndax li tax mooy su ngeen xoolee ñi dëkk ñaamar xur wi ci penku gas na xool nañ ko tudde woon ku fa gas dee séeréer si ni bu ko kenn jege ndax diggante ñetti xur yi jinnee fi jaabante xur wi ci tege ñu tudde ko ñaampaal muy day lekki wolof ñu ne ku fi day lekki wolof ñu ne ku dëkk ci diggante bi dee ndax jinne ji dafay jaar xur wi ci sunu sow jinne ji moo tudd xaal ñu tudde ko xaal mooy wii ci sunu sow ba fii mu toll 4 heures boo fi toogee dégg jinne ji wol ba fii ma la koy wax boo toogee fii 4 heures dégg ñu naan jinne jaa ngi wol fii ci xaal mu ñetti xur yii la xam ne moo liyee ñaamar dañ koo gentaloon ni ku fi dëkk dee sëñ Modou Moussa ñëw intégré ci digg bi dëkk bi mu fi dëkkee itam sëñ Modou Moussa ni leen nangu naa dogal ab yàlla bi waaye dama leen di xamal ni leen du ma suppi tur wi di ko tuddee Daaru wala ma di ko tuddee Touba ñaamar gi xam ni moom laa fekk sunu mbokki séeréer yi tuddee ko moom laa ko tuddee ndax bu ëllëgee am di boo ëllëgee suñ suppee tur yi dañ naan Touba ji ñu ko tuddee tax wala waaye li ko fi ko yàlla tuddee noonu leen koy tuddee toog xaar fi yàlla loolu moo war a ñaamar waaye ñaamar war na mën a tudd Touba wala léegi waaye sëñ Modou Moussa ci boppam moo ko tuddee noonu bi mu ko tuddee noonu itam sëñ Mbacke Madina nekk fi bi sëñ Modou Moussa jógee
ah di wettali mag ñi di wettali mag ñi di wettali mag ñi di wettali mag ñi ba sama nijaay mooy bàyyi am di jëng nii may woo léegi nee na ñoo toog sëñ Mbàkke Madina ni leen ah man de du ma leen wéetal te ñaamar de dina wettaliku ba faaw ñaamar jooju moo dina wettaliku ba faaw nag ba léegi moo fi nekk ndax li tax moo fi nekk mooy dañ woon dinaa xaaj sama jëmm ñaar na ko sëñ Modou Moussa waxee woon ci man mii laa koy waxe ci ki ma leen fi andil ñu toog ba sëñ Modou Moussa sëñ Mbàkke Madina yabal fi sëñ Ibrahima Mbàkke sëñ Ibrahima Mbàkke ñëw fi 70 yàlla dogal ñu nekk feek moom ci xat-xat yoo xam ni ñaamar ñëpp xam nañ ñàkkam ndox lañ ko xamee woon ñàkk aw demuwaay du yoon du dara sëñ Ibra toog fi sëñ Ibra nag lam doon wax egsi na tey ndax nee na woon foo xaar yàlla yàlla fekk la fa kon nag xaar na yàlla ñaamar ba yàlla fekk ko fi ndax li tax mooy tey lii tey ku ne woon dina am ñaamar ñu weddi ko kon bu ñëwee ba mu am te sëriñ bi de li may leer mooy leen mën naa toog fi juróom benn weer yoo xam ne yi diggante ñaamar a xombal du ko génn bu ko xalifaam yónniwul soxlaas boppam dong du ko tax a jóg kon loolu bu amee ba mu egsi fii dinañ la xamal ne sëriñ Ibrahima Mbacke mooy sëriñ Modou Moustapha mooy sëriñ Mbacke Madina mooy sëriñ Cheikh Bombali waaye sëriñ Ibrahima Mbacke mooy Cheikh Ibrahima Fall di soxna Adama Fall mii maamam soxna Adama Fall mii maamam mi xam ne moom meññi soxna Khady Sall mi ko meññi moom nooñu kon sëriñ Ibrahima Mbacke dafa teg loxoom ndijooram ci sëñ Tuubaa jël càmmoñ bi teg ko ci loxo Cheikh Ibra daa ndayu ci namp ci Cheikh Ibra deretam di ci sëñ Tuubaa kon nag nii Mbacke ngoram nii rek la ko mën a may te maa ngi leen di assuré ni la sëñ Ibra Mbacke bu sant wul woon Mbacke sëtuwul woon ci Cheikh Ibra billaahi ak maandoom ak baaxam bëgg nitam bëgg doomu aadama bi mu nekk yàlla xam ne war na mën a tax mu doon ab sëriñ ba ñëpp di ko yaakaar man garas de li may leer mooy leen jikkoom dong doy na ma ci moom billaahi waxuma santam waxuma deretam waxuma meewoon wallaahi asim kon nag loolu ñu ngi leen koy xamante di sant nag ñi fi nekk ñëpp ñi fi nekk ak ñi fi nekkul te yaakaar kër gi ak ñi ñëw ci maanaam di dox ci kër gi ak yëpp waaye maa ngi leen di xamal ni leen sëriñ Ibrahima Mbacke moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram yal na ko yàlla defal ndax ñun ñii day yàlla dogal na ni bu ñu wëlbati ko tey ban toog ci kër gii ñu di ñu yónni fu ne ñu fay dem ak a dikk jàpp ñu suñu jëmmi bopp maam yi lan fi jàppe ndax li tax mooy sunu maam Balla Kumba Jeng moo ànd ak sëñ Modou Moussa ñëw fii bokk ak Ayib ndey ak baay Balla Kumba Jeng amul doom dem jëli Ayib nit ki fu mu nekk te amul doom ak lawtanam day gàtt lawtanam googee mooy xam ne mooy ñun ñooy ak lawtanam ndax maam Ayib la jël andi ko fi takkal ko soxna teg ko fi ba tey mu meññ ci sunuy waajur ba sunuy waajur yooyu meññ ci ñun ba ñu wëlbati ku ñëw fii doon lawtan ak Balla Kumba Jeng kon loolu boo ko mag ñiy wax du tey kon nag ñi ci sant yàlla ak yonent ak sëñ Tuubaa baax di leen ci sant nag yéen ñëpp ah yéen ñi xam ne yéen yow site bi itam tey koo kii ñi ngi leen di xamal ne ñëw ngeen fu ngeen war a ñëw ah dafa xat nag te danoo nekk ci dalal gan yi ak yu demee noonu moo tax yu baree bari mënuñu ko kii waaye bu ñu demee ba ci kanam mën nañ leen a wax lu gën a xóot lii dat yi ak yëpp yoo xam dat bu ci ne fi sanc ñaamal ba fii ñaamal tool dat bu ci ne ak nu mu mën a demee ak bi fi sëñ Mbacke Madina mujjee ñëw ak lépp mën naa leen ko wax A à Z ndax lépp a ngeeg man fii wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf. li ma ci dolli mooy képp koo xam ne kii sëñ Mbacke Madina amel na la bor bay ba nga ñëw ci moom mu fay la man sëñ Mbacke Madina ma yar na ci gone yu ko mujjee la dama ko daan bësal ba nelaw ci kaw waaye ku ma ameel bor rek wala nga naaloon dara te moom bay ba nga ñëw ci moom waaw loolu yàllaa ko def yàlla na ko saa borom guddalu fanam yokk wéram barke Seydina Muhammad wax dëgg yàlla suñu sogu lislaam bépp jërëjëf
dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf